أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خليمه وأمته وسلم تسليما. bokki daara Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. ci ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jégal ñu sunuy mboolem rëcc rëcc. ñu del siwaat ci sunu bind tey ci téere bi di Masaalikul Jinaan. ñu ngi doon wax ci njëriñal basmala. ñu ne woon ku xëy ginnaaw bi nga jullee suba ba pare jàng basmala fukki yoon teg ca wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, dégg nga de danga set wecc ci ay bàkkaar. yàlla dana la musal ci juróom-ñaar fukki balaa ak ñaar, waaye yàlla dana la ko fegal. ba ci gën a suufe mooy ngaana ak sëti, waaye yàlla dina la booleek juróom-ñaar fukki malaayika yoo xamee ne yastaghfiruuna te nañu la jéggalul lakk ñen la li léeg-léeg ba guddi. juróom-ñaar fukki malaayika yooyu nga xam ne yàlla daf lay booleek ñoom seen mission du dara lu mooy rek sax di la ñaanal. kon yaa ngi xëy jëm ca barabu liggéeyukaay, malaaka yaa ngi lay ñaanal. yaa ngi ci sa bureau, malaaka yaa ngi lay ñaanal. yaa ngi ca marché ba, fokkal ma jaay la wala wàññil ma jënd, fekk na ñu ngi lay bindal, malaaka yi ñu ngi lay jégalul yàlla. waaw ministre ba, tëgg ba, téer ba, ku nekk yaa ngi ci sa barab liggéeyukaay. nappkat ba, électricien ba, ñëpp rek ku ci nekk yaa nga fa ngay liggéeyee di daan sa doole. ànd ak loolu lépp ay malaayka yi ñu ngi lay jéggalul. mbokk yi loolu rëy na. baykat ba nekk ca tool bi ñaq way siit, waaw soxna sa nekk ca waañ wa di togg, waaw suñ daara ba nekk ca mbaar may jàngale, waaw gaskatu pax ba, waaw sàndarma ba nga xam ne mooy monte di arrêté, médecin ba nekk ca dispensaire ba wala ca hôpital ba. kon mbokk yi lii rëy na lool dinaa fonk bu baax a baax waaw kon malaayka dañ lay jégalul ba keroog guddi di jot, di léegi ba guddi. kazaniki ni xaddasahu la ko nettalee xayrul waraa ngeen ji mbindéef wa uqisaada jàppeef ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, sëriñ bi tuxal ko andi ko fii ci xadis bi. waaye moom ay dan ba tey suturun kaaraange la bàyyi na naa suñu diggante wal jinni ak jinni yi. ay dan ba tey basmala jàng gi bokk na ci lim lay jural mooy de yàlla daf lay defal sécurité sa diggante jinne yi. kama rawaa comme ni mu ko solo foofu lul fan ni kuyu jile fànn mooy borom xam-xam yu mag yi. kon basmala lu am njëriñ la, dafa lay aar. waaw bëriwaa na kuy jàmbat ay jinne yu ma sonal, waaye kooku moom daa mel ne secret bi da koo jotagul rek. kon basmala daf lay aar nga mucc ci jinne yi ak shayatin yi yëpp rek. ndax léegi-léegi am ca ñoom ñoo xam ne dañuy lor doomu adama bi, ndax jinne yi am nañu mbaax ca ñoom waaye am nañu nekk ca safaan ba. wa kullu man képp koo xam ne xara a jàng na fi wajhi zalimin ci kanamu aji tooñ xamsiina juróom fukk
minaa ci basmala wa yaqaafu mu ragal darara lor képp koo xam ne danga jaamarloo ab tooñkat ku fettirlu yow nga fexe ba jàng juróom fukki basmala nga jàng ko juróom fukki yoon ngir rek mu mucc ca lor waa joojee. waaw am na lor joo xamante ne daal yaa ngi koy ragal yow daal jàngal basmala juróom fukki yoon rek. fa innahu naka moom ya'manu dana wóolu zalika darar joojee la lor joojee yow da nga ca mucc yàlla dana la ci musal. li annahu ngir naka moom yusilluhu dana toroxal ko dana mokkloo ko rabbul bashar borom mi fi waa joojee nga xam ne am na lor jooy ragal ci moom yow fexeel ba jàng basmala juróom fukki yoon rek yàlla dana la aar da nga mucc ca loram joojee ndax yàlla daf koy tëleloo ndax nee nañu sëriñ bi biñ ko woowee Ndar ñu ko doon jël si ñëw rek bëgg a am nañ doxale sëriñ bi jàng basmala juróom fukki yoon yàlla tàggatal ko ñooña ba ak ragal nekk ci ñoom ñu wormaal sëriñ bi ba lu mu wax rek ñu ànd ci ak moom. kon day mel ne loolu sëriñ bi doy na ci sëkk ci wàllum tajriba wàllum test ci nekkat lii maanaam lu wér la. wa kullu man képp koo xam ne xala jàng na basmala inda ruqaat fa yàndoof maanaam fa nelaw inda wa ashrina ñaar fukk ak benn faqat dong bi des diyaat ci lu dul ak dolli. képp koo xam ne waxtu nga na may nelaw nga xam ne pare nga ngir nelaw danga góorgóorlu ba jàng basmala ñaar fukki yoon ak benn nga xam ne ëppaloo ko waaye yéesaloo ko saa booy natal nag mën na ñaar fukk ak benn wala matu ko dollil mu mat. ku def loolu yi waxtu moom na ma tëdd fa innahu naka moom yaa mënu dana wóolu mawtal fajaati deewu mbetteel wa kulla saariqin ak bépp sàcc bi tilka layla ca googule guddi wa kulla shaytaanin ak bépp shaytaani. sëriñ bi nee na képp koo xam ne laata ngay tëdd da ngaa jàng basmala ñaar fukki yoon ak benn lim lay jural mooy yow de deewu mbetteel da nga mucc. waaw deewu mbetteel deewu betteel loolu de yàlla dana la ci musal. waaye tamit yàlla dana la muccal ci sàcc yi. nga xam ne sàcc moom guddi lay jóg guddi nga xam ne guddi gi moom moo ëpp sutura. waaw te guddi gi moom ñëpp dañuy fatu. daanaka sàcc boo xam ne sàccu bëccëg loolu moom li muy am bariwul wala ku koy def moom da ngaa gàttum xel rek waaye wala boog kooku moom sàcc foofu la moom sàcc original moom guddi rek guddi. waaw dañuy occasion dañuy profité ci guddi gi. waaw kon guddi dafa nekk sutura ja'alna layla libaasa moo tax sàcc yi ñoom bëgguñoo feeñ. sàcc boo gis rek li muy ñaan rek mooy saa bu sàccee naraw. waaw te guddi gi nag te bëggul kenn xam ko moo tax muy profité de occasion ci sutura su guddi. waaye daal ku jàng basmala ñaar fukki yoon ak benn yàlla dana la musal ci ak càcc. kon nag nañ ko fonk bu baax a baax. waaye yàlla dana la musal ci bépp seytaane yàlla dana la ci musal seytaane bu mu doon rek. waaw seytaane insi wal jinni
waaw kon xeeti ñaan yi mat naa fonk, ëpp naa sàggane. boo demee ba na ma tëdd rek nga def ko. am na ñooñ tëdd moom duñ ko waaj. waaw duñ ko waaj, ñu jékki-jékki rek dem. kon liimaay yi am na solo lool, dana tax sax nga mujj ci xeeti gént yu garaaw yi, wàllum rab ak seytaane jinne ak yooyu. ahazana yàlla nañu musal al ahad yàlla muy kenn, min sharrihi yàlla nañu yàlla musal ci ay seytaane wa sharri xayrihi ak ay ludul moom abadan ba faw, yàlla nañu ci yàlla musal. su ko defee basmala gi ñaar fukki yoon ak benn bi saa boo namee tëdd, waaye bul ko def te na magoo tëdd. waaw ñeneen benn waay lim jàngee lii bëgg koo pratiquer, waaye nag da am limite bu mu ci def ndax kat moom da ko def te na magoo tëdd, ndax bu mu ko defee am na lu mu ca doxalewaat nga xam ne ca sens tëddut. waaye nee na ba mu tëddee moom yow daa fekk ñu yóbbu téléphone am muy kaas maam xanaa sëñ bi waxuloon ko jàng da nga mucc ci ay maanaam ab sàcc. waaye bañ ko laajee anam nga ko jàngee rek ndeke yow tamit moom moo def fët bi. kon li sëriñ bi wax ñu bàyyi ko xel bu baax. wa kullu man qara'aha hinda ruqaat, waxtu ba nga namee tëdd doo ko jàng ba noppi jugaat di defaat yeneen activité déedéet, bu ko defee rek tëddal. wa in qara'taha boo ko jàngee wa anta yow taxtawi da nga làq yow alqaari yow mi koy jàng bi kulli xarfin ci bépp xaraf mustaqilin boo xam ne aji beru la. taxtawi boobu basmala làq na ko. yow mi nga xam ne dangaa jàng basmala mboolem ay xarafam, xaraf bu nekk da nga ca làq, da nga ca amee daala ulufin. daal mooy ñeent, daala ulufin mooy ñeenti junni xasanaatin ci ay yiw. kon yow mi jàng basmala xaraf bu ca nekk dana la ca bindal ñeenti junni yiw. watu xattu te des na sippi xan ko fi yow xataaya ay ñaawteef misluhun na ju tol ni ki ñoom. waaye des na sippil ñeenti junni ñaawteef. laa xalat sëriñ bi nee na lii ma wax dañ jomte amu ci, kon li ma wax lu wóor la. kon basmala ndeke bari na ay njëriñ de. boo waxee bismillahi rahmaani rahim rek xarafu nekk am nga ca ñeenti junni yiw, waaye sippil na la ca ay ñaawteef ci lu toll dégg nga de ñeent fukki junni ñaawteef des na ko sippil. wa misluhunna seenum kem la ba tey darajaatin ci ay daraja turfa'u yooyu des na ko yëkkati laka ñel la. yàlla dana la yëkkatil say daraja ci lim bu toll noonu, mooy ñeent fukki junni daraja yàlla dana la ko yëkkati laka ñel la. waaye nag iza axlasta boo ko sellalee ina tashra'u waxtu nga xamee ne soobu nga ci di ko jàng. kon sellal gi li ci am solo la. kon loolu mot naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. sëriñ bi nee na fa adadul xuruufi limu xarafu basmala yi rasman ci bind tu'tabar des na ko xalam adda zabaniyati muy limu malaayika yi nga xam ne ñoom ñooy garde sawara te 19 seen lim 19 la waaw comme ni ko alquran waxe alayha 19. kon basmala bu ñu xoolee ay xarafam ñu ngi toll ci fukk ak juróom-ñeent tolloog limu malaayika yi nga xam ne ñoom ñooy garde sawara di fukki malaayika ak juróom-ñeent. waaw moo tax yonent bi ne képp koo xam ne jàng basmala yàlla dana la musal ci fukki malaayika ak juróom-ñeent yooyu da nga mucc ci seenu waay. kon basmala bari na ay njëriñ lool. kon ñu taxawlu foofu rek ñaan suñu borom defal ñu mboolem njëriñ yi nga xam ne mi ngi ci basmala. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.